وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه أجمعين. بقي asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp ak di ñu déglu di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu génn di leen balu àq di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sun borom mu yàggal ko fi te wéral ko waaye di beral am nuyoo bu baax ak ñaan Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad moom mi nga xam ne moo fi jëmmi Cheikh Abdoul Ahad tey te jataay bii nga xam ne moom lañ toog ak fii ñu ñëw bokk ci jataay yi nga xam ne commission culturelle bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacke moo ko sos tànn ko joxe ci ndigal ngir ñuy dem di seeti boroomi xam-xam yi nga xam ne ak bokk yi nga xam ne benn ñoom amoon nañ relation bu dëgër ak Cheikh Abdoul Ahad wala seeni waajur amoon relation bu dëgër ak Cheikh Abdoul Ahad wala ñu ay boroomi xam-xam yoo xam ne tamit am nañ xam-xam bu wér akuk fekke ak ay bind yoo xam ne mënees na koo joxe ngir ñu mën cee jariñu ci Cheikh Abdoul Ahad loolu ñu koy def ci waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy 23 Sawal muy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy màggalal Cheikh Abdoul Ahad muy bis bi nga xam ne ci la gane àddina te Serigne Touba ci boppam fonkoon bis boobu màggal ko lool ba waxoon ci wax yu rëy digle ci digle yi ba wax ne am naa ci moom yaakaar loolu nag moo waral benn ci jotaay yi tey jii ñu ngi fii ci kër sunu baay Serigne Alhaaji Bousso Tamba fekk fi ab xalifaam Serigne Fadilou Bousso di sunu mag di sunu xarit waaye tey jii li ñu fi tax a ñëw dëgg-dëgg kenn ku nekk xamoon na Serigne Alhaaji Bousso Tamba moom Serigne Ibrahima Bousso mu Serigne Bousso be digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad doonoon diggante mbokk ak xarit ak taalibe doonoon diggante bu sori lool boo xam ne tey jii nag bëgg nañoo ñëw ngir taataan ci ay témoignages yoo xam ne Serigne Fadilou Bousso Tamba danañu ko defal waaye en tant que muy boroom xam-xam ngeen xam ko miin ko bu baax a baax ci écran yi muy boroom xam-xam di gëstukat di ku mën a joxe loo xam ne njariñ la rawatina lu bàyyi ko ci yoon wi waaye ci lislaam kon loolu occasion lay doon ci ñaari mbir yooyu yëpp kon su ko defee mbokk yi dañuy ànd ak Serigne Fadilou Bousso jox ko mu nuyoo su nuyoo dugg ci waxtaan wi waxtaanal ñu ci Cheikh Abdoul Ahad kan mooy Cheikh Abdoul Ahad waaye tamit nan la demee woon ak sunu waajur wa Serigne Alhaaji Bousso Tamba su noppee ñu mujjee thème bi nga xam ne mooy moom lañ tànn ren ngir fàttali ko Cheikh Abdoul Ahad kon Serigne Fallou bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax di jaar ci seeni jëmm itam ak ñi ngeen àndal ñëpp di nuyu ni nga ko defee rek sof sama nuyoo ci nuyoo bu tedd bu am solo bi nga def tàmbulee ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo toogi jotaayu Cheikhina al Xadim ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggalee yéeneem ak i naalam ci toolu Sëriñ Tuubaa bi lépp ñu ànd ko ak moom waaye di ci teg itam rakkam ju baax jooju nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdoul Ahad di Sëriñ Sidi Mbàkke moom itam di ko ziyaar bu baax di ko ñaanal loolu ñu ñaanal magam ju baax ji di ko ñaanal mboolem ay rakkam ak mboolem njaboot gi yëpp rek di ko ndokkeel itam di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bii nga xam ne moo tax ngeen jóg tey di fàttaliku jàmbaar ju mag ci kër Serigne Touba di Cheikh Abdoul Ahad mooy ak feeñuk jamonoom di am mbégte it ci teew gi ngeen fi teew ngir xam ne Serigne Abdoul Ahad moom suñ borom moo ko defal bu yaatu woon lool yaa ginnaaw lool bootoon ñëpp moo xam mbokk moo xam taalibe moo xam wëllëre ñëpp kenn ku nekk wax dëgg yàlla ne ko defe naa sëñ Mortalla Jaañ waxe yoon ca maanaam xasidaam googu mu ko doon martial rek la mu waxoon ne maanaam Cheikh Abdoul Ahad kum jamonoonteel jëriñ na la boo ko yëgee boo ko yëgul lépp
rek jariñ na la wala maanaam defal na la loolee day mel ne dafa yaatu ba ni nga ko waxee tey jii ngeen tànn xalaat boole ci relation bu rafet bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak suñu wayjur di sëñ Alhaaji Bousso Tamba ak Cheikh Abdoul Ahad xam naa xëy na loolu lépp luñ ci wax it dañuy sukkandiku ci li nga xam ne daan nañ ko déggee ci moom sëñ Alhaaji mu di ko nettali ak yenn ci yi nga xam ne jot nañ koo jëlee ci wayjur yi fi nekk muy kon loo xam ndax jamono yi nga xam ne ñoom ñu ngi seq seeni diggante yu rafet yooyu jamono yooyu booba dafa fekk ñu ngi ci daara ji di jàng waaye ginnaaw bi bari na loo xam ne daanañ ko dégg ci sëñ Alhaaji mu di ko nettali ci diggam ak Cheikh Abdoul Ahad mu nekkoon kon ni nga ko waxee léegi rek diggante mbokk ak bokk waaye itam diggante taalibe ak it sëriñ waaye itam diggante xarit ak xaritam ndax mbokk gi moom yaakaar naa ñu bari xam nañ ko luñ fi fekk la muy bokk sëriñ bi sëñ Alhaaji ni nga ko waxee léegi sëñ Abdoul Ahad ci wàllu waajuram bu góor di sëtub sëñ Bousso bi kon ndax sëñ Bousso bi moo meññ waajuram bu góor di sëñ Ibrahima Bousso kon foofu am na lu mu fi doon ci sëñ Abdoul Ahad am na it loo xam ne sëñ Abdoul Ahad da ko fay doon ci moom waaye la ca gën a am solo mooy taalibe gi ak maanaam wëllërante gi nga xam ne dañ ko wëllërante woon ci yàlla te loolu yaakaar naa ne mooy li ci gën a am solo moom sëñ Alhaaji boppam sax su ma saan di waxtaan ci sëñ Abdoul Ahad daan wax ne man de sëñ Fallou day sama sëriñ waaye nag sëñ Abdoul Ahad mooy sama xarit loolu daal ko wax lu bare bari sëñ Fallou sama sëriñ waaye nag sëñ Abdoul Ahad moom day sama xarit googee it am na ay firnde yoo xam ne mënees na ko cee tudd la ca jiitu mooy boo ñëwee tey jii ci këram kër sëñ Alhaaji gi ni nga ko xamee da nga fi fekk ñaari turandoo sëñ Abdoul Ahad yoo xam ne suñuy rakk lañ muy sëñ Abdoul Ahadum soxna Asu Mbàkke mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggut suñu wayjur bu baax woowu am na ko yàlla dolli njëggal ak yërmande sëñ Abdoul Ahad moomu moo mag maam daanaka li ma ko magee daanaka ay weer la rek moom sëñ Abdou Khadre mën naa wax sax daanaka ñoom ñëpp comme ñun ñi rek ñun ñëpp ci kër gi daanaka sëñ Abdou Khadre moo joxe suñuy tur am na ñoo xam ne daa joxe tur yi ba noppi ñoo tudd si am ñoo xam ne day joxe tur yi ba noppi yónnee sëñ Abdou Khadre mu mag moomu moom soxna Asu moom daa joxe tur yi ba noppi ñoo tudd si ko waaye sëñ Alhaaji moo tànn tur wi tuddee ko Cheikh Abdoul Ahad ba ñu demee ba Cheikh Abdoul Ahad mi ci des nga xam ne moo mujj ñëw feeñ muy Cheikh Abdoul Ahad mu soxna moom yi moom sëñ Asan Bousso itam ñu ngi koy ñaanal suñu waajur bu baax fi nekk mu yàgg fi loolu te wér bi mu feeñee jamono dafa fekk boobu sëñ Alhaaji tukki nga xam ne tudd mi fekk ko fi soxna si nee na ma soxna Maam Bousso dafa daal di yable daa wut ndaw lu mat ndaw mu dem fekk sëñ Abdou Khadre mu gën a ji woon Cheikh Abdoul Ahad ne boobu jàpp na ne daal Touba Belel lay doon wala tool yi amoon ci ginnaaw Touba Belel mu daal di wut ndaw lu mat ndaw daal di ko fay yebal bi mu ñëwee bi muy dem sax da ko wax ne ko bu nee sëñ Abdoul Ahad nag nee ko am na fa nee na mu daal di ñëw bi mu ñëwee daal di nuyoo moom ba àggal wax ko ne ko sëñ Alhaaji gi daa am gan ci kër gi waaye dafay nekkut nee na sëñ Abdou Khadre ne ko góor la am jigéen mu ne ko góor la mu ne ko nañ ko tuddee Cheikh Abdoul Ahad mu ne ko moom de xam naa daa mel ne amoon na fa mu ne ko waaye du doy waaw teyit moo ko moom waaw mu ne ko du doy teyit moo ko moom waaw xam loolu lu am solo la ba tudd ma jotee dafa yebal Sëñ Cheikh May menn moo ko tudd si fekk ba ma ngi ca ngan gaa gi fi loolu kon day firnde ju leer joo xam ne xam naa kon day mel ne xiruk sëñ Tamba maanaam sëñ Alhaaji ci diggam ak sëñ Abdoul Ahad ak cofeel geek ak ñoom ñaar niñ mel loolu moo feeñ ci Cheikh Abdou Khadre te mel na ne xam na li ci xolam tax na ba mu tukkee ba ñëw it ba xam ne sëñ Abdoul Ahad mii mooy ñaareelu maanaam turandoo ci kër gi da caa bëgg lool ànd ci lool leneen la ci dolli ko waat mooy bi nga xamee ne
mi ngi koy waaju yóbbu mag comme ni mu ko daan defale bokk yu bari ak lenn sax ci ay jàmbur ñoo xam ne ay taalibe lañ. soxna si nee na booba dafa dem seeti soxna si ma nettali ne ma si yàlla gi dafa seeti si Abdou Lahad si Abdou Lahad ñëw ma romb ko fekk mi ngi toog mu ko rombee mu ne kooku alaaji mu ne ko waaw mu ne ko bu soobee yàlla de maa lay maanaam yóbbuwaat yoonu ñaareelu mag booba fa xam naa maanaam tur alaaji bi daa jàpp ne booba maanaam daa demoon màkk ba noppi nee na mu ne ko bu soobee yàlla de maa lay yóbbuwaat yoonu ñaareel bañ nee ba nga xam ne màkk ji jot na nag ci la ko woolu daal na ko mën ngaa waaj te ñëw dem aji te itam yéeniwaale ci sëñ bi nee na ba muy dem bi mu tàggatoo moom muy dem nag ci la ko wax nag ne ko lenn rek laa lay yóbbante boo demee ba àgg ci bërëb bi tedd yooyee soo àggee nga ñaanal ma ko fa mooy nga ñaanal ma suñ boroom maanaam Seexul Xadim Sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe waaw nee na daal ko ne xam nga lu tax nag maanaam wax la loola mu ne ko ndax yow day sa baay bu baax ba sëñ Ibrahima Bousso dafa ràññeeku woon ci taalibe ba ñëpp xamoon ko ci yàlla dogal na bi muy waaj a wuy ji boromam bokk na ci li mujj a wax ak njabootam nga xam ne booba sax toll na ci foo xam ne daanaka làmmiñ ñi daa damm waaye fexe na ba fàkk ci suuf am lenn ci ak njabootam ñoo xam ne ñoo nga fa woon mu fexe ba fàkk ci suuf daal di bind 3 baat wala 4 baat ci arab nga xam ne loolu la mujj wax ak ñoom daanaka mooy koonu ka Cheikh Ibrahima Fall waaw loolu moom sëy laaj du ko daan nett lu bare bari di wax ne ci làmmiñu Sëñ Abdou Lahad la ko njëkk a déggee waaw ne ko nag koo xam ne nag àggoon nga ci taalibe bi foofu ba bi nga demee ba tollu ci diggante boobu sax la nga mujj wax ak sa njaboot mooy na ngeen jéem a roy ci Cheikh Ibra na ngeen jéem a mel na Cheikh Ibra kooku kon lépp lu maanaa tax ci moom faaw nga doon ab taalibe daal di ko ne loolu moo tax nag ba bëgg boo demee ci sallallahu alayhi wa sallam nga ñaanal ma fa suñu borom Sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe loolu kon lu am solo la. leneen li ci dolli ko waat mooy ñun ñoo ngi fàttaliku booba xam naa bu dee aj ji jàpp naa ne du sori ay diggante 82 83 ndax maa ngi fàttaliku booba ñu ngi ci daara sëñ Malick Jëng di jàng ku ñuy wax sëñ Assane Thiam doonoon taalibe sëñ Tamba te fekk mi ngi dëkkoon Njaaréem moom moo fa ñëw xamal ñu ne ñu seen baykat sëñ Abdou Lahad da ko yóbbu Makka man mii sa la wax ne naa ñëw xaar ko ci kër ga nga xam ne ci kooku lañ yégée ne maanaam day dem Makka te loola jàpp naa ne du sori 83 ndax booba daanaka moog bi sëñ Malick Jëng nelawee sorewuñ sëñ Malick mi ngi nelaw ci même année boobu loolu kon di lu am solo ci seen diggante ñoom ñaar la ca dellu ko waat mooy ñun fàttaliku dañ lu bare ay at yu tegaloo yu bari yoo xam ne xarit Tabaski Sëñ Abdou Lahad yi moom daawul tardé te booba itam nag xar yu rëy la daan doon yoo xam ne daanaka dana xaw a jege nag te ñaar la ko daan def ndax da daan jox soxna Fët Ñang maam ñanga mi nga xam ne mooy waajur sëñ Tamba da ko daan joxum xar mu rëy jox sëñ Tamba xar mu mag itam loolu moom maa ngi fàttaliku xar yi su ma saana ñëw am na pantre bu ñu ko daan dugal sax yoo xam ne dañ ko daan yow muy xar yu rëy yu mag doy waar loolu mu def na ko ay at moom loolu lépp kon ak fonkeel la ak yégeel soxna siit soxna Maam Bousso nee na ma lu bokkul ak xar yi diirub li Sëñ Abdou Lahad ne ci xilaafa gi moom soxna Maam Bousso ngir xool sëñ Fàllu ci moom ak bàyyi xel gi muy bàyyi xel loolu yooyu yëpp Sëñ Abdou Lahad daana def saa bu màggalu Tuubaa jotee ak màggalu Kazu Rajab mu yónnee ko ceeb nee na booba ceeb bi ñuy wax siyaam booba nee na moo fi xewoon waaye nee na diirub lim na ci xilaafa gi booba sax Kazu Rajab gi nii ñu koy defe nii di ko woote ci kër gi booba xëy na commencé guñ ko waaye nee na booba daan def ñaar su Kazu Rajab ñëwee dana togg añ bu am kii daal ko yët sëñ Modou waaye sëñ Abdou Lahad xam naa loolu day mel ne xëy na mën naa am yemale ko woon ci soxna si daana ko matale waa sëñ Fall yëpp waaye moom loolu daal moom nee na moom mi ngi koy seede ci digganteem ak Cheikh Abdou Lahad te loolu lépp itam day dugg ci biir seede bi nga xam ne moom la ñuy seede diggante sëñ Tamba sëñ Elaaji Tamba ak dégg nga Cheikh Abdou Lahad loolu kon bokk na ci yi nga xam ne seq nañ ko leneen li ci dolli ko waat nag nga xam ne moom xëy na bu ñu ko doon topp mën naa gudd lool mooy man mii yàlla dogal na bi ma àggalee sama alxuraan bind kaamil bu njëkk suñu laaj dafa ne ma kaamil bi day
sëñ Abdou Khadir lañ koy yët ndax sëñ Abdou Khadir dafa sonn ci sam njàng lool ñun ñëpp daanaka ñun ñi moo ngi dalal maag jiili mi nga xam ne moom lañ ko tudde woon tam nelaw te xam itam tuuti laa ko mage ñoo bokk bàyyi moo ngi dalal alxuraan yóbbu ñu daara boo léegi di ñu taxaw di ñu toppatoo ba ni yàlla dogale suñu àll wa mat moo tax keroog bi ma àndee sama kaamil bu njëkk jóge njaaram dafa ne ma nañ ànd dem yóbbul ko Cheikh Abdou Khadir biñ ko yëtee mu ne ma nag faaw da nga bindaat beneen boo xam ne moom bu ñëwee dañ ko jox Cheikh Abdou Lahad waaw boobu xam nga donc daara bi soog a nopp moom day tayal ci bind ba nga xam ne waaye rek fexe naa daal ba bindub kaamil ba bindaat beneen kaamil ba andil ko keroog bu ma ko indilee ñu ànd dem fekk Cheikh Abdou Lahad ci këram gii ci maanaam jumaa ji waaw xam ne boobu laa njëkk gis Cheikh Abdou Lahad walla njëkk a jàkkaarloo moom nii gisu gi ayaanan nii ci jàkkaarloo ci ay image rek yooyu rek nga koy gis bi ñu agsee ñu dugal ñu ci benn saal ñu xaar fekk mbooloo maa ngi bari lool ci mbaar mi waaye li ma gën a seetlu ci moom te ba léegi ni mu des sama xel mooy maanaam tawaaduhu waaw ak toroxloom ni mu doon wàccee boppam nga xam ne booba damaa gis bi nga xamee ne woo nañu ngir ñu andi kaamil bi ñu nee tëll ci mbaar mi mbooloo maa ngi fees dell waaye benn fauteuil laay seen boo xam ne fauteuil bi kenn toogu ci te moom maanaam sëñ baa ngi ci mbooloo bi ndeke daa toog ci suuf waaw daa toog ci suuf ñu daal di agsi daal di koy nuyu mu daal si laa gi ne ko kii kat moo tudd nangam da wax sama tur day ñëwoon doon andil kaamil bi moo nekk nag kaamilu ñaareelam nag nga kii ko te maanaam ñaanal ko daal di bëgg lool téye kaamil bëgg ñaari loxo daal koy téye bu baax ndeysaan yàlla ñuy teral teraanga ju bari waaw waaye maa ngi seetlu daal fi ñu toog noonu bi ñu recevoir ba ñu waxtaan ak ma ba noppi dana ñokket jóg mel na lu wuti maanaam fa fauteuil ba ñu ko tegal waax mu xaw a dëgër waaye bu ndee ba jub ko da koo njuyaat toogaat suuf waaw loolu moom maa ngi koy fàttaliku ba dëgg ni waaw kon yooyu ci ay seetlu ak loo xam ne ay relation la yu rafet yoo xam ne doxoon na digganteem ak sëñ Tamba jàpp naan daal warees na ko ci mën a jàpp xëy na nag am na ci ni ma ko waxee léegi rek may tàmbali ñoom xëy na bi ñuy seq seen diggante yooyu dafa fekk boobu ñu nekk ay ndaw ne ci daara ji waaye lii nga xam ne daanañ ko dégg ci sëñ bi ci boppam sëñ Tamba mu di ko nettali te rek doy na ci rek misaal ak firnde rek mooy loolu moo xam ne may tàmbali ne moom daan wax ne sëñ Fall di mooy sama sëriñ waaye nag Cheikh Abdou Lahad nag mooy sama xarit moom kon loolu yaakaar na feeñ ne ci lii nga xam ne jot nañ ko tënk ci seen diggante ñoom ñaar Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad moom dafa yomba waxtaanee te li nga wax it nag loolu moo ci am mooy ñun dañoo maanaam jamonoon teeg moom fi ma daaneele léegi dëgg la ne bi ma koy gis boobu fekk na ma noppi ci alxuraan ji maanaam bi nga xam ne maa ngi gis jëmm ji te boobu xam naa ci fukki at ak juróom ak yooyu laay toll rek fukki ak juróom benn waaye lu jiitu loolu ak li ci topp mën nañoo wax ne dañ maanaam jonjoo nañoo ak moom jonjoo goo xam ne xëy na du anamuk jonjoog direct ci koo xam ne da ngay nekk këram mu di la digal ngay def mu lay tere ngay bàyyi waaye ci ay waxtaanam ak i discours am ak njàngaleem wax dëgg yàlla mën naa wax ne jariñu nañ ci bu baax a baax te xam nañ ci lu baree bari ci sëriñ bi nawe nañ ci it lu baree bari sëriñ bi ak yoon wi ak jëmmi si Abdou Lahad ci boppam ndax man maa ngi fàttaliku diir bu li ma ne ci daara ji ay waxtaanam daf maa neexoon lool dama ko bëggoon ba nga xam ne dama ko daan mokkal ne néewaana maanaam mu defaan discours ci tabaski wala korité wala màggal ma diglu ko te mokkalu ko faaw dama koy mokkal amoon na soxna koo xam ne dafa nekkoon njaareem maam la ci man da daan def ñaari bu suñu blaat waxee waxtaanee ba noppi daf may woo ñu ñëw mu ne ma daa bëgg nga maanaam taral ma discours si suñu blaat bi mu wax su ko defee ba daal koy tari ba mu àgg mu daal yëkkati dara jox ma booba ci dongab daara bu toll ci ay dégg yelwaan ak yooyu loolu xam nga day baax ci yow xaw ma nag ba xam la ma daan joxe tax ma ko daan mokkal waaye daal xam naa ne moom teel naa ko sopp lool bëgg ay waxam ba discours yi ci bare néewaa na sax ngay gis may waxtaan sax ci sëñ bi wala ci yoon wi wala ci Pastef fi mu te tudd ma sëñ Abdou Lahad loolu moom ñaare lu néew laa koy def xam naa lu néew bu dee amit xam naa bëriwut kon jeexital li ma bëgg a wax mooy jeexital na ci ñun maanaam suñu génération boobu bii nga xam ne dañoo feeñ ci xilaafaam ci njëlbéenu xilaafaam ànd nag moom xilaafa gi jeexital na ci ñun lool nag damay faral di wax sax ne nii sëñ bi jàngalee ci raaya ne
Seydina Omar moom moo yar nit ñi, maanaam jullit ñi moo leen yar, moo xam ñi jamonoonteeg moom la ak ñi nga xam ne jamonoonteegu ñoom moom, te mi ngi ko defee ci njubam la ko defee ci ak njubam. waa maanaam misaal moomu mënees na koo wéyal ci Abdul Ahad. qad addaba nnaasa turran bil huda wa hadaw bi hadiyihi wa bi iznin minhu lamsaaru jooju wax ci Seydina Omar mënees na koo misaal ci Abdul Ahad mooy képp koo xam ne jamonoonte nga ak moom te daan diglu ay waxtaanam faw mu am lu mu bàyyi ci yow. benn dana bàyyi ci yow maanaam bëgg Sëñ Tuubaa moom mën naa wax ne maanaam Cheikh Abdul Ahad moo ko jëmbat ci ñun, bëgg sëñ bi teel ko bëgg lool, ndax maanaam personnalité murid bi mu doon incarné ak ni mu doon wonee sëñ bi ci ay waxam nga xam ne buy wax ba agsi ci sëriñ bi wala mu agsi ci ay maanaam bayitam faw kàddu gi dana soppi ko baax a baax ba nga xam ko ci moom. loolu boo ko yàggee teewlu ci moom faw mu am lu mu def ci yow muy bëgg sëñ bi ak it pasté fi murid saadix nga xam ne ndax daa bokk ci saati murid saadix xam nga maanaam nga dëggu ci bëgg sab sëriñ, waaye doo ca yem waggar sëriñ bi ak wekk ko ak warmaal ko ak lu aju ci sëriñ bi. loolu mën naa wax ne ñoo ngi ko jàng ci Cheikh Abdul Ahad ndax ni mu doon doxe nga xam ne diir bu li mu fi nekk lépp mën ngaa wax ne kenn ñi ma wut a wax ci yoonu murid lenn wala ngay yeb yoon wi moom di ko jaare ci moom, ndax yàlla mayoon na ko maanaam azamatu shaxsiya te mooy personnalité bu am solo boo xam ne bu toogee képp tàmbali wax faw da nga ko diglu moom ak ko mën a doon da nga ko diglu. bu xuusee ci biir alquran ba di ca waxit loo koo mën a doon lu sa xam-xam sori ci alquran faw nga jàng ci moom loo xam ne loolu moom gisoo ko woon ci téere tafsir yi wala ci yeneen téere xam-xam yi nga xam ne day leeral alquran. maa ngi fàttaliku bi ñu nekk Thiès di jàng foofu ci école suñu Murtala bi am na jàkkee suñu bokk yu baax yi dëkk Tiwaawan bokk Tijaan yi am na ci jàkke joo xam ne ku ñu wax Alaaji Njaase Mbay moo fa daan tafsir alquran. dañ daan def bu koor gi jotee dañ fa daan dem di ko diglu ji, waaye benn bis maa ngi ko dégg muy tafsir teewlatuma aaya ba waaye ci suuratul Ruum la loolu mu jàpp naa ko. bi muy tafsir ba agsi foofu dafa ne aaya bii de jàng naa ko lu yàgg waaye mësuma koo dégg, waaye maa ngi ko dégg ci waxtaan Cheikh Abdul Ahad Mbacké te loolu ki ko seede borom xam-xam boo xam ne mën ngaa xam ne maanaam bokkul ci yoon wi jàkk na ki daan xam nga te du moom dong bari na xëy na daa wax, waaye bari na ñoo xam ne bari na lañ xamee ci alquran ndax moom li mu daan def mooy man tafsirul aaya bil aaya jël aaya bi firi ko ci aaya bee, te loolu ku ne xam ne lu jafe-jafe la. kon jëmm la joo xam ne mën naa wax ne lépp lu ñu jànge ci sëriñ bi wala ñu xamee ko ci sëriñ bi wala ñu nawee ko sëriñ bi nawee ko yoonu sëriñ bi ci Cheikh Abdul Ahad la jaaree. te loolu nag bi ngay tàmbali wax nga ko dafa mel ne boo jëlee bu baax ba Cheikhul Khadim moo ko teel a jëmbat ci moom, ndax koo xam ne dañ laa tànnal wayjur yu baax ca maam ya ba agsi ci baay yi ba noppi bi nga feeñee jamono sëñ bi wax ne am naa ci moom yaakaar te daana wax ne fa séediwuma tas yaakaar yi sëñ Tuubaa ji su ma ko naree tas yàlla bu ma ko fekke loolu daana ko wax, waaye ku ne xam ne de tasul yaakaar yi sëñ ndax lim liggéeyal sëriñ bi mboolem yooyu nga xam ne moom ngeen dégg nga di waxtaane ren ci màggal gi muy maanaam sawaabitul muridiyya yooyu nga xam ne yoon wi da koo ci saano Cheikh Abdul Ahad da koo sàmmin woo xam ne keneen ku dul moom jàpp naa ne mënewu ko woon noonu, surtout nag ci jamono jooju ndax boo fekk na xéewal yi bari na ñu bari xéewal yi jàpp na leen ba daanaka ñi ngi xaw a du wax sax beew waaye daanaka xaw nañ ko jege mu ñëw nag ngir war a jubbanti nag yoon wi war a jubbanti nag dégg nga taalibe yi war a jubbanti itam jullit ñi taxawaayu sànq maa ngi tudd Seydina Omar waaye booy jàngat dunduk Seydina Omar rek siiraam ak doxinam ak ni Cheikh Abdul Ahad daan doxee da ngay gis ne ak li mu ko daan cité lu bari ci ay waxam ngir maanaam dëggu ga ak maandu ga loolu dafa fenk Cheikh Abdul Ahad ndax bi mu jógee ne damaa fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci maanaam dëkkam bii liggéeyal ko ci yoon wi ba nga xam ne lépp loo xam ne lu dëppoowul ak dëkk bi la kenn du ko fi defati wala sama bakkan laa ci teg ba mu ko waxee ku ne xam ne yombul woon waaye jaar na ko fa mu ko war a jaar ci xel mu rafet mi ndax daan wax ne am na ci loo xam ne du ma ko maanaam du laaj baatin
saahir lay doon ndax bu dee baatin moom ku ne xam ne Seexul Xadiim moo ko jël moo ko yoral boppam moo ko téyel boppam waaye Sëñ Abdou Lahad ci xel mu rafet mi ak maandu gi ak jëfandikoo zahir si tax na ba li mu bëgg a def lépp def na ko ba mu àgg mu soog a dem xam nga ba déglu discours yi nga xam ne ci la doon wax yi nga xam ne moom la tere te tey wax ne man terewuma ko sax waaye lu yàlla tere la Yonent bi tere ko Sëñ Tuubaa tere ko ma ñëw di ko fàttali am na ci discours yoo xam ne waxee na ca noo xam ne da ngay xam ne boobu lii ñor na ko lool te jël na ci it nag maanaam décision ndax jàpp naa ne man bokk na ci liñ gën a war a jàngat li ñu war a gën a maanaam mën a jànge ci moom mooy nangoo jël responsabilité ba noppi nangu engagement. Cheikh Abdou Lahad saa bu masaan dugg ci mbir moo xam ne mbir mu ko ñor la te mbir mu ñor yoon wi la day engagé wu. am na ci foo xam ne day wax ne lii ma fii tere day am na ñoo xam ne jóg nañ taxaw tem ci ne duñ ko bàyyi ma fas yéene xamal ne li neexul Sëñ Tuubaa ci dëkk bi sama bakkan laa ci teg koo ci xam ne nag taxaw nga ne doo bàyyi loolee ak koo mën a doon la lay dal du doon baana baatin waaye saahir lay doon ndax fa nga nekk la ab takk der di fekk gendarme di fekk jàpp la dañ ñu yóbbu la ci yoon muy moo xam loolu maanaam di waa Mbàkke googeeg feneen fu mën a doon àgg na ci jàng aaya boo xam ne sax aaya ba boo ko digloo ak xam xëy na contexte bi aaya bi wàcce woon da nga xam ne boobu jël na engagement bu wóor a wóor te mooy la in lam yantahi al munafiquuna walladina fi qulubihim maradun wal murjifuuna fi l madinati la nugriyannaka bihim summa laa yujaawirunaka fiha illa qalila daan ne mal'unina aynama suqifu uxidu wa qutilu taqtila ma ne lii léegi moom loolu moom boobu moom maanaam maslaa jeex na nag nga xam ne waaw ndax loolu mooy bi nga xamee ne maanaam waa Madina dëkk muy ñi nga xam ne ñooy naafiq yaag ak xëy na yëfar yéen yi dañoo dëgër bopp rek di jaxase jullit ñi di wax lu leen neex di yàq suñu borom ne nag ñoom ñiy def loolu de buñ bàyyiwul li ñuy def danaa la xirtal yow sallallahu alayhi wa sallam xirtal jullit ñi ci ñoom te su boobaa du ma leen may jàmm fuñ mën a nekk dañ leen fi fekk jàpp leen faat leen loolee aaya boobu jàng na ko ci biir discours yooyu ci xaal joo xam ne xam nga ne booba Sëñ Abdou Lahad bi muy wax boobu am na fu mu toll foo xam ne kawe na kon moom jëmm la joo xam ne daal Sëñ Abdou Lahad royukaay la ci maanaam ndonol Sëñ Tuubaa li nga xam ne mooy ndonol xam-xam di ndonol diine di ndonol ragal yàlla di ndonol jub di ndonol tegu ci aw yoon siraatal mustaqim moom da caa bay waaram bayin woo xam ne nag ba nëgë ni fi ne keneen ku ñëwaat it macha allah ñëpp jàmbaar lañ waaye maanaam képp ku ñëwaat ginnaaw itam day mel ne mbayin yi moom day yomb lool ndax la gënoon a metti te gënoon a jafe loola moom Cheikh Abdou Lahad da koo waaw moom maanaam dafa jànkoonteeg moom ci biir jànkoonteeg moom dégg nga ci biti waaw ku ne gis na lettres yi ñu ko daan bind ak yooyu yëpp waaye teewul la maanaam Seydina Omar daan def rek laa yaxaafu fillaahi lawmata laa'im mësta ragal ci yàlla yoonu yàlla wala luy yëkkati kàddu yàlla ku koy yedd wala ku koy wax loo xam ne wax ju dëppoowut ak noonu la lettres yooyu yëpp da ko daan jàng ba àggal teg fee du ko yàqal dara ndax xam na ne moom ala kulli xaal moom bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa ci Tuubaa ak ci njabootu Sëñ Tuubaa gi moom faaw dana am te bakkanam la ci teg loolu kon macha allah liggéey la bu am solo boo xam ne jàpp naa ne daal wares na ko cee mën a roy waaye wares na ko jàngat itam ci dégg nga bisam bii ba nga xam ne ñun ñi fi nekk ni te xëy na maanaam ñu jamonoon teg moom danañ ci mën a sukkandiku ba mën a xëy na jël ci moom dara lu mu néew ñu jël ci moom dara loo xam ne danañ ko mën a roy waaw moom de bind yi ñu ci mën a jàngee am na yu ma ci junj sax bokk na ci ak dëggu Sëñ Abdou Lahad moom boo ko tuddee rek maanaam baatub ñàkk caaxaan boobu nga xam ne dégg naa daana wax ne mboolem turuj may wooyu yëpp de boobu moom ma bokk na ci yi nga xam ne moom a gën a neex ñàkk caaxaan te ñàkk caaxaan li ko waral mooy ak dëggu dëggu gi nag lépp day dellu ci yàlla rek te mooy saa boo xamee ne yàlla soxla na te mooy sëñ bi soxla na yoon wi soxla na dana taxaw jëf la mu war a jëf lépp te du ci ragal ni ma ko waxee léegi kenn ku ko ci yedd kon dëggu gi moom jàpp naa ne ci jikkoom yi gën a ràññiku ci la bokk yoo xam ne ma des na ko cee mën a maanaam jamono soxla na ko daal fi mu nekk nii ndax fi àdduna bi toll léegi ak nit ñi ni ñu woowee fale yu baree bari wax muy deñ ak dégg nga digg muy ficci ko ak maanaam fecci ko rek yooyu yëpp jàpp naa ne man war nañu mën a indiwaat Cheikh Abdou Lahad jàngaat ci moom dëggu googu beneen bi ci tege mooy maandu te maandu mook dëggu ñaare dañuy ay seex yoo xam ne ñaare duñ tàggoo ndax nit su dëggoo rek maandu te maandu ci ñëpp la baax waaye dafa rawati nag njiit
ndax njiit lu maandu li ci borom xam-xam yi wax rek bu dul woon bu fekkoon sax bu fekkee sax du ab julit suñ borom da koy far goo xam ne mën naa bañ a yem ci moom waaye day maasaale day àgg ci ñi nga xam ne ñoom la njaboote far maanaam ki nga xam ne du julit te maandu te doon njiit sax mooy gënal yàlla ki nga xam ne julit la ba noppi te maandu wut te jiite ndax maandu daa bokk ci mel suñu borom yi subhanahu wa taala comme dëggu kon Cheikh Abdallah wadees na ndax maandu gi boo koy xool mooy ne fi mu ne bi mu fi nekkee lépp lu mu daan def yu baax yi ñuy nettali yëpp yu mu ci daan def da ko daan teg ci siraatal mustaqim daaw ci ëppal daaw ci yéesal te it ku tooñ ak koo mën a doon ak loo jege-jege ak loo am daraja su ko yëgee te am ci responsabilité faw dina wax ne nañ teg yoon ci kawam ak lu ca war dégg nga ñu def ko xëy na bu demee ba nga xam ne yërmaande Sëñ Tuubaa ji moom war naa ñëw su boobaa nag mu ñëw fekk na booba yoon dégg nga def liggéeyam ba noppi loolu am solo la kon dëggu gi ak maandu gi jàpp naa ne yeneen di ci des bari na la ndax lu mel ne ak bëggam Sëñ Tuubaa loolu wax naa ko ci biir waxtaan wi ku mu seetlu sax ci yow ne bëgg nga Sëñ Tuubaa dana la teg foo xam ne sax yow da ngay defee ne Sëñ Abdou Lahad mi dalaa gëmewut bëggoon Sëñ Tuubaa la jeex ci moom takk ba buy wax ci moom da ngay xam ne ki muy wax ci moom dafa jeex ci moom te loolu dana tax liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ bi lu mu metti metti ak lu ca mën a nekk ci ay coono da nga ko mën a tegoo ndax cofeel gi ak mbëggeel gi day tax doo yëg coono yooyu moo tax moom daawul yëg coono bu liggéey Sëñ Tuubaa lu mu mas di santaane itam en tant que kilifa da cay jiitu saa bu masaana woote bu liggéey am na bi muy yokk jumaa ji boobu ñu ngi koy fàttaliku bu baax te laaj milliard dafa xam le ne lépp lu ma am dinaa ko ci def te digal naa ko yaakaar Sëñ Tuubaa itam lu am nga def ko ci nga xam ne kon noonu la daan doxee daawul woote santaane ba noppi nag toog di seetaan day jëf ba li mu yor lépp jeex mu soññee nag ne la lu waaye am nag dégg nga na nga ko ci def nag ngir liggéey Sëñ Tuubaa waaw nga xam ne sax waaw maanaam day wax sax lam am ci mbay ci at mooma moo xam dégg nga nawet neex na moo xam neexut waaye lépp day jël lépp def ci rek daal soññee nag ba noppi mës a wàcc itam nag loolu itam yaakaar naa lu fi jamono toll nga xam ne léeg-léeg ñu xëy na am nu mu demee wala xëy na maanaam nu jamono dikkee ba xëy na passé fii xaw a mel na lu wàññi ko léeg-léeg jàpp naa ne ku mel ne Cheikh Abdou Lahad ci nekkam waxtu nekk da daan daggi passé yi lu jamono metti lu jamono naqari dana wax ak taalibe yi fi ñu toll delloowaat leen ki sëriñ bi ci gën a bëgg sëriñ bi ci gën a xam ne kii kat dañoo jaayanteeg moom jaayante goo xam ne suñu giiru dund la jëm daana wax ne maa ngi fàttaliku discours yoo xam ne boobu ñu ngi daal ji mu ko daan waxtaane daa wax ne Sëñ Tuubaa dañ koo jaay suñuy alal jaay ko suñu bakkan te nit kat lépp lu mu jaay te yaakaar a jot ci njëgg moomatu ko moomu ngi suñu bopp moomu ngi suñu alal suñu lépp Sëñ Tuubaa ko moom daal di wax ne te war nañoo sant yàlla ndax jaayante gi am na tawfeex ndax am nañ ci tawfeex mooy jaayante gi dafa jëm suñu giiru dund te saxaaba yi bañ jaayante ñoom fa saas rek la yàlla wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin loolu nga xam ne maanaam daan jàng aaya ba suñu borom dafa nag nit kat bu xasee jënd dara ba moom ko sañ naa jaar ca la mu jënd moom ko def ca la mu bëgg moo tax mu wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin yonent saa sallam jihaatal ak yéefar yi nag ak dégg nga naafiq yi mu ne ñun nag suñu jaayante tey jii dafa jaadu woon tey bu laajoon bakkan yi ñu daal di ko joxe fa saas waaye am nañ tawfeex yi nag jaayante gi jëm suñu giru dund mu daal wax ne te Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéey itam nag dañoo war a xam ne mësta wàcc bi muy liggéeyal Mustafaa sallallaahu alayhi wa sallam ab sangam mësta wàcc ndax dafa wax ne axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna koo xam ne nee na dama koy liggéeyal ba tàbbi àjjana kon ñu itam waruñoo wàcc dañoo war liggéey bu jeex rek bu daanu rek ñu tàmbali beneen foofu nag def naa ak fi maanaam jamono gi toll nii ak dégg nga processus maanaam Sëñ Muntaxaa yeeg ak yi nga xam ne yoon wi am na ko ba ci bitim réew ak yëpp taalibe yi surtout ndaw ñi war nañoo delloo siwaat maanaam Cheikh Abdou Lahad ci pëste fi murid ji ci personnalité bi ci bëgg Sëñ Tuubaa gi ci taalibe gi ci yooyu yëpp maanaam dëggu gi maandu gi yooyu yëpp nga boole ko nag dugal lépp nag ci liggéey sëñ bi ndax jàpp naa ne loolu buñ ko defee rek lépp luñ song dinañ ko daan ak lu mu metti ak lu mu jafe-jafe waaw màggal gi xanaa kon léegi moom kii rek delluwaat rek santaat bu baax ndokkeelaat sëñ bi ginnaaw bi ndokkeele Cheikh Mountakha ñaanal ko mu yàgg fi teeru mu wax dëgg yàlla taxawaay macha allah te ku bëgg Sëñ Abdou Lahad la diglu naa ci waxtaan yu bare bari moom Cheikh Mountakha dégg naa ko mu misaal Sëñ Abdou Lahad misaal moo xam ne doy na sëkk misaal mu ne gaynde la
ndax nee na gaynde da nga koy bëgg ba noppi wekk ko waaw sëñ Abdou Lahad moom soo ko xoolee rek te mosoo koo gis sax waaye nga ne ko jàkk rek faaw da nga ko bëgg waaye nag doo ko ñimee te boo jaxasoo moom ba maanaam ba miin ko du doo ko mën a doy bàyyi waaw kon sëñ Muntaxa ku bëgg Cheikh Abdou Lahad la. sëñ Sidi mi itam macha allah ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te wér lool ak njaboot Cheikh Abdou Lahad gépp góor ak jigéen nag sëdi yeeg yéen ñi nga xam ne yéenay turandoo yi te di ay bokkam itam nag waaye ngeen jaay lépp fas yéene ko liggéeyal ci xam-xam liggéeyal ko ci dundal ndono li nga xam ne moom la fi bàyyi woon te di ko jaarale ci xew-xew bu màgg bii nga xam ne bu maanaam bu ko jar la ndax léegi wax nañ ko ginnaaw ba keroog ba mu feeñee ci njaareem la Cheikhul Khadim wax ne moom ne nañ ma ko teralal ba def ci teraanga yu rëy rëy ndax am naa ci moom yaakaar loolee ngeen xam ko tax fu ngeen toll ngeen di dox ak a wax ak a jëf luy tax ñu gën a xam ay jikkoom gën a xam ay ak baaxam gën a xam ay meloom yéen itam yàlla leen yàlla jàppale defal leen ndam ba li nga xam ne moom ngeen di séentu ci dégg nga liggéey bu màgg bi ñëpp ngeen dajee ci tawfeex sëriñ bi leen sant bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw ndax wax dëgg yàlla ñun ñoo war a ñëw fekk si leen waaye ngeen am woyof ñëw fekk si ñu ñu sant bu baax di ndokkeelaat sëñ bi bu baax a baax ci màggal gi leen ci ndokkeel ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm te lépp lu ci def rek mu dëppoo ngërëmal sëriñ bi yàlla dolli leer ak ngërëm Cheikh Abdou Lahad te dolli ñu ko fayal ba nga xam ne li ñu yéene ci moom lépp incha allah dinañ ko mën a àggale ndax moom kat yéeneem ci ñun lu rëyoon la waaw lu màggoon la waaw kon ñu itam am nañ ci moom yéene yàlla nañu yàlla defal tawfeex bañ mën koo sottal ñu sant bu baax a baax daal leen gërëm Cheikh Abdou Lahad Bousso ak Cheikh Abdou Lahad Jaxate ak mbooloo mi ngeen àndal ñëpp rek waaw jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadel Bousso moom sunu bàyyi sëriñ Alhaji Fallilou Bousso Tamba kaddu yi kawe na njort am na solo lool matale na bu baax a baax a baax ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek ñaari mbir ngir xam nañ sunu bàyyi sëriñ Alhaji Bousso Tamba ni mu demee woon ak Cheikh Abdou Lahad nga indi ci ay témoignages yu am solo sëñ Abdou Lahad Jaxate léegi xam naa bi nga koy fekk waaye sëñ Alhaji Bousso sëñ Fall Bousso Tamba am na ñaari sëriñ Abdou Lahad waaw loolu rek da koy wane ak jaxasoo bi bu rafet bi nga xam ne demee woon na ni ma ko waxee léegi ci mbokk gi waaye xarit gi waaye taalibe gi ma waxoon ne tamit en tant que Cheikh Mamadou Fadel ci doon gëstukat di borom xam-xam di jàngalekat di def ay waxtaan fu nekk ci àddina bi bëri na ay bind ak ay jàngat yoo xam ne dana koy indi ci dundu Cheikh Abdou Lahad ngir képp kuy yeete ci yoon yi faaw nga dellu ci moom kon moom loolu rek jaroon nañu ñëw taatan kàddu yooyu loolu feeñ na ci waxtaan wi bu baax a baax a baax ak kàddu yi nga xam ne mujjee nga ko ci dénkaane surtout ndaw yi rawatina ndaw yi nga xam ne ñoo gën a mën a topp réseaux sociaux yi nga xam ne internet bi da leen di yóbbu sax ba nga xam ne day woyofal seen taalibe ngir di ci dégg yoo xam ne bokkut ak sax li tax a jóg ab sëriñ wala li tax a jóg yoon wi yooyu yëpp dafa am solo ci li tax ñuy fàttaliku responsabilité yi nga xam ne am nañ ko ci sàmm ndono li loolu daf cee war a jeexital kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdou Lahad waaye ak ci turu commission culturelle bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad Jaxate mi moo ko jiite ñu ànd ceeg sunuy bokk Cheikh Abdou Lahad Bousso Mokhtar Cheikh Abdou Lahad Mame Assa ak Cheikh Abdou Lahad Ka xëy na dañ leen fay wuutu ñun maag Cheikh Abdou Lahad Jaxate waaye ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi nekk ci yeneen liggéey kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom gën laa kattanal gën a wéral cër yi barakati Xaadim Rasul ñu ngi sant bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ak bokk yi ñu doon déglu yëpp di leen jox dig daje rek incha allah ca màggal ga ak jàmm mi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Sawal muy ñaar fukk ak ñett ci weeru Kori muy 23 Sawal incha allah ñu fas yéene fàttaliku Cheikh Abdou Lahad roy ci jikko yi waaye ñaanal ko sàkku ci moom suñu borom taas ñu ci barkeem tamit yàlla na fi suñu borom yàggal Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moo ko fi wuutu ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne bi ñu nit suñu borom defal ñu tawféex ak taysir barakati Xaadim Rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري